Wassalatu wassalamu ala asrafil mursalin sayyidil wujudi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ñi ngi nuyu suñu khalifa Cheikh Mahi Ibrahima Niass khadimul umma diko ziyara diko ndokel diko ñaanal yalla tawfiq ak taysir ak naja ñi ngi ziyara Muhammadul Baba Amin representant khalifi ci Dakar diko ñaanal yalla tawfiq ak taysir ak naja ñi ngi ziyara di nuyu Cheikh Tidiane Ibnu Seydi Aliou Cissé radiyallahu anhu diko ñaanal yalla tawfiq ak taysir ak naja ñi ngi nuyu porte parole Cheikh Mahi Cissé diko nuyu diko ziyara ñi ngi ziyara Cheikh Baye Mamoun Ibrahim Niass diko nuyu diko ziyara ñi ngi nuyu Baye Mbaye MC soldaru Baye Baye Mbaye MC ñi ngi koy nuyu ñi ngi koy ziyara ñi ngi nuyu pays Maulana Cheikh Ibrahim Niass ñi ngi nuyu mouvement Baye Point di nuyu kep kuy talibé Cheikh Ibrahim di wax ni nak bu gëñu gisé tay dafa am lo xamné dafa wacc ci ñun talibé Cheikh Ibrahim yi muy luñu metti suñu khalifa bi Cheikh Mahi Ibrahim Niass Khadimul Umma barke demb la ñew Dakar wacce fi xewal ñaanal ñu yalla yer ñu yedd ñu dink ñu ay dinkane moy lan daf ñoo wax ni ben violence bu ñen ko def andal len ak yar andal len ak teggine bokk len ci ñi def rew mi waye bu len yak rew mi and ak nak lolu ñu gis ci radio station bi wa jo xamne Ahmed Habib Sar def ay vidéo ñeekon nako def 2008 di saga Maulana Cheikh Ibrahim diko khas ak njabotam gi ñuy gis dañu ci lolu muy continuer di def ay menace di def ay saga di khas Cheikh Ibrahim ak njabotam gi def ko ci citam yar ay talibem organiser len ci lolu ñom tamit ñuy continuer di saga Cheikh Ibrahim jël image bi diko croix muy daw fene ci aduna bi mu nek lo xamne daf ñu metti ndax nit ki kim bëgg moy leppam te mbeugel dafa fort pass pass ci xol dafa fort nit ki kim bëgg rek la am kenn ci ñun nangawut ñi saga Maulana Cheikh Ibrahim Ahmed Khabib Sar ñi saga Maulana Cheikh Ibrahim ñu ne nak mëna ñu juk dem fajal ko suñu bop ndax xam nañ ci mëkk xam nañ pigine gi mëkk ridis xam nañ keur massar fi fum nek xam nañ te ngeej fi daaram bi nek en même temps xam nañ Mauritanie 16 am xam nañ tamit lu top ci ginaawam ñu ne nak duñ fajal suñu bop ndax suñu serigne daf ñoo yar daf ñoo bayil message bo xamne dañ koy rafetal waye duñ ko ñaawal ñi ngi interpréter état président Macky Sall ñi ngi lay nangul sa wacc way bi la yalla wacce ñi ngi lay wax ni ñun talib cheikh ibrahim dañu togn te kiñ togn mi ngi ci rew mi mo saga maulana cheikh ibrahim di saga domi cheikh ibrahim te duñu mëna continuer lolu li mëna am nak moy yow président ak sa gouvernement ngeen jël mesure ci li ndax rew mi rewul loi la te len lu ci nek dañ ko jaar ci ñi ngi def annonce di wax président ali ngou ndjay ñi ngi lay wo ci li ngeen wo ki ci yoon ngeen attañu ak mom ndax daf ñoo togn dafa togn suñu pass pass dafa saga suñu serigne bugu ñu nak bok ci ñinga xamanteni ci dañuy tang rew mi mo tax ñu leen di interpeller état di leen wax ni jël leen ci li ni mesure su ngeen ci jëlul mesure da lañ fajal suñu bop ta su boba ni ñepp xamne ñoo ñu togn dafa saga cheikh ibrahim dafa jël ay nit ñuy saga maulana cheikh ibrahim niass mu metti ñu ñun baye mo ñu gëna suñu nday baye mo ñu gëna suñu baye mo ñu gëna suñu bakkan yi ni te li ñuy wax ñu koy wax ci turu mbolem talib cheikh ibrahim niass ñepp la metti ñun ñoño diko annoncer parce que buntu bi lañu bëgga jaar ndax sat rew mi bëgg ñu ko dalgati muk nañ jël ci li ni mesure li nak bu ci jëlul mesure ñun talib cheikh ibrahim paré nañu bu dé dañuy dé par ben ben da dañuy dé billahi lazi la ilaha illa huwa dañ ci taxaw duñu nangu ko saga cheikh ibrahim duñu nangu ko saga cheikh ibrahim ñass dañ ci jël mesure toñu ñu kenn buñu kenn toñ bañes lim liggé ci l'islam lim liggé ci tarikha bi lim liggé ci faydou mëne tonal lenen du ay nit yu tekkuul dara diko saga nday mëretu wul lolu mom cheikh ibrahim état jugal ci li ci numu gëna gawé ñi nga andé nak suñu serigne cheikh baye mbaye mc soldat cheikh ibrahim andé nañu ko mom dinañ def suñu pelante and ak mom ci li té dinañ ko top ba mu jeex yow président Macky Sall kula saga won tay du yandu président Macky Sall yow kula saga won tay du yandu say agent secret ñu ngi fi yépp say agent secret ñu ngi fi yépp wa dik ñepp ngi fi
ñi ngi lay enfermé ku la sagone tay fi ci Sénégal ki la sagone ci États-Unis japp nañ ko toroxol nañ ko dama ni ki nak dañuy yondé def ligéyam parce que kimi saga mo ñu gënal président mo ñu gënal ku dul président nañ lool lañ bëgg mu ñu dégg ko bu ñu bëggé dégg nak bu ñu bëggé bakkani tour bu féké ñom ay djihadiste lañ dañu bëggal tar réew mi ñu leen di xaar ci loolu li nak moy message bi dañu jaar ci yoon jaar fuñu wara jaar deglu buñ ko fajé alhamdullilah yoon def na ligéem ñukoy sante buñ ko fajé ñun talibé cheikh ibrahimi dañ ko fajé suñu bop wa salam aleikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh mo ñu wax ni nañ wax ni fep fo xamné war nañ fa dem déposer dañ fa dem déposer ci diaspora bi fep talib bay yépp ne kenn ku ci nek dina indi pelente bopom mom dénoncer ndax dañ ko togn dañ ko togn ci pass passam nit ak kim bëgg nit ak kim gëm nit ak kim jeex den def pelante bi nak fep mu dem inshallah ñu dégg état te gëm nañ ni gouvernement gëm nañ ni état bi ñi nga doxal yoon te gëm nañ li dañ ci doxal yoon inshallah billahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salam ala maulana rasulillah salamun ka idman muhibbina sayrahum ila dari babi shaykh min kulli mawdai salamun alaykum halatal qurbi wal buhdi salamun bihi tazdadu rabitatul wuddi salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ñu ngi neuy al khalifa cheikh mahmoudul mahi qadimul umma ni suñu mbokk waxe du mo jaarat ci neuy yep waye ñun wa senegal lay waxat bay tukina lu bari ci aduna bi tukina fune tukina foy xilat ci aduna waye latul wal bay ñes binna lettre bo xamne mu ci joy rasail mu ne ay junne at yalla mu may laaj na ma cheikh ibrahim fo bëgg mo ci la ay junne at la wax yalla ng koy laaj ne ko yow cheikh ibrahim fo bëgg mo ci la cheikh ibrahim ñes ne tan na senegal fa la bëgg wacci bay tukina fu nek mu ne ila senegal al muntami li janabi bihi an shabal khawn mukhaliba may yëm senegal lu tanga wut senegal mu ne bihi senegal gi nga xamne an shabal al khawn ñi gëna kacior ñi gëna bew fa len sambu sen tanki ni ñoom dañuy xex ligéyu cheikh ibrahim ñes dañu xex ligéyu cheikh tidiane dañu xex ligéyu mag ñi bay ñes mu ne senegal gogu man fa la jëm bay ñes nak moy kan bay ñes moy kan wa pro senegal xam ko bay dafa wax ne fa hal trafil khalqi ahna alayhim mad dahri minni wal ba'id kaman dana ndax da nga xol ci minef yalla kuma gëna bax kuma gëna am yermande ci ñoom do ko gis mukk man lolu ku jégué xam na ko ki sori xam na ko amna benen wax bu waxon ne wa hal tara aynaka misli sayran suluki wa jazbi wal ulum fi yudu ndax ñaari beut lo meuna meuna xol man ngay gis ku melni cheikh ibrahim yes mune do ko gis mukk ni may sobe gay ci yalla ni ma len di doxé ci pays bi ni ma len di joxé xam xam do melni ñoom mota tare tare bayyi ñoom bayyi waxon na la ne wa hal tara mune wala khat bayyi mune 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 walam ara fi sharqi bilal wa qarbiha naziran li ahbabi uluman humuman wal akhlaqi tukina fu nek way ñu melni sama talibi gis mako fen duñ saga ben yoon bay mañu waxon ne la tustumu abadan la tadribu abadan wa in duribtum fasaban fa innakum suburu bu len saga ben yoon bu len door ben yoon buñ len doore ma ñi saga len na ngeen muñ nak yene muña koni li ñi muñe nak mo ñi wax ak état xamna li ñi ngi saga al khalifa cheikh mahmoudul mahi qadimul umma ñi ngi saga cheikh ibrahim yagina lol fa la meuna yam nak muñ amna fu mu yam jaan dana mat fek dañ ko bet jaan boko beté dana mat fek ya ko bet dañé ben nak ñu wataré bay ndax ñi ngi ton suñu sëriñ té lolou sëss nañ dank duñ ko may ken état kum ko mu ngi dégg suñu appel bi na jog ci li bu jogul ci li nak lepp lu am na xam né mom moy responsable bi lolou lañ bëggono yegg assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh